Bismillah yéen ñi nga xam ne yéen ay toppale taalibi Sonko dal leen ak jàmm ci xibaar Maimouna Bousso ñëpp daal nañ koy ràññee mu bokk rek ci tête de liste bu coalition Pastef ku nekk daal nañ xam ne moom ci coalition bi la daal bokk ni ki démb nag bu ngeen ñu toppee rek da ngeen am bile vidéo moom kàddu yi nga xam ne daana ko yëkkati jëmee ko ci Barthélémy Dias waaye itam jafe-jafe yu doy waar yi nga xam ne doon nañ ko nemmeeku ci réew mi moom nag ku nekk xam na ne ku rafet xalaat la moom Maimouna Bousso ni ki démb nag moom ak Papa Ngagne yëkkati nay kàddu ci réew mi waaye itam la ko gën a métti ca mbir ma moo di premier ministre bi nga xam ne ñu ngi koy daal di saaga saa bu nekk mu di Ousmane Sonko muy wax ne rek gulet fii ci Sénégal ñi ngi doog a nemmeeku premier ministre boo xam ne dañ koy jàpp di ko saaga ak lu nekk kon moom la mu xam ne rek moo di ki la di Ousmane Sonko bu ñu ko saagaatee bu nekk ña ko def danañ dem daal di koy lijjanti fekk leen fa ñu nekk lijjanti ko ndax kat loolee nekk na nag loo xam ne kenn mënu koo misaal ndax nekk na mbir mu doy war daal ndax en tant que premier ministre bu Sénégal njaboote ay millions de sénégalais nga mën koo saaga te dara du la ci fekk kon loolu mi la maanaam loolu daal réew mépp daal Sénégal dong la am jamono ji kon loolu moom ma ngi koy daal di naqarlu ni kii démb waaye itam ñëw bu baax a baax ci ruumandaat yi nga xam ne ñu ngi koy daal di ruumandaat di wax ne Ousmane Sonko dafa am li nga xam ne moo di caay-caayu politique saa bu nekk daf leen di duma këpp seen yelwaan bu ñu demee nag ba xam ne rek ñu ngi ca pandaw ga jamono ji ñu xam ne solution amut ñu téye ko di ko saaga ci biir kàddu yi itam la mu xam ne rek moo di kii di Barthélémy Dias xelam mi nga xam ne mi ngi koy daal di foowe saa bu nekk na ko daal di bàyyi ñoom mënuñoo dëkk ci ne Ousmane Sonko dafay daal di fen lu mu wax rek ñu ne day fen jamono ji mu wax na rek moom Ousmane Sonko sax ñoom daf leen dañ koo jaaxal ndax en tant que premier ministre lépp lu mu wax rek ñoom ñu taxaw daal di koy weddi moo xam Bougane Gueye Dany waaye itam ki la di Barthélémy Dias moom Maimouna Bousso ni ki démb rek daal dinay préciser bu baax a baax ñëw ca mbir ma ndax kat nekk na loo xam ne daal dinay doy waar di wax ne boo xoolee campagne yi nga xam ne ñi ngi koy daal di amal ci régions yi nga xam ne Ousmane Sonko du seen morom saa bu nekk nañ xam ne rek Sonko daal moom la ndaw ñu jox bopp waaye itam moo fi daal di nekk moom Maimouna Bousso ni ki démb ñu àndandoo rek daal di seetaani lenn ci ay kàddoom moom Maimouna Bousso ni ki démb waaye itam di wax ne état Macky Sall bi fi jóge post Facebook rek boo ko defee ñu daal lay jàpp si loolee di wax ne rek loi ya fi nekkoon ba tey da ngeen xam ne moo fi daal di nekk képp ku fi def naka sudul noonu justice dana la jël daal day def liggéeyam bu ajee tëj ñu tëj la lu mu laaj ñu daal di koy def ndax kat loi yooyu jógee ko fi benn yoon code pénal ba fi nekkoon ak yëpp rek moo fi daal di nekk kon moom Maimouna Bousso daal nay xamle loolee kon di wax ne rek maanaam daal changé nañ nii di fi nekkoon waaye système bi ba tey jógee gu fi tax rek loo neex def waaye itam ku fi def loo deful daañ la woo audit la daal lay jugé bu aji tëj ñu tëj la moom Maimouna Bousso kon nañ daal di àndandoo rek seetaan yi lenn ci ay kàddoom moom Maimouna Bousso li nga xam ne daal na ko yëkk démb penco moom ak Papa Ngagne ay ci ñu dem seetaani ko am sa kàddu. waaw xam nga nag moom déjà ay dóor la ay wax xam nga moom man li ma koy invité déjà mooy déjà mu changer langage parce que nag mënul ne dafa bëgg a jiite Dakar pencum Dakar nekk maire de Dakar di am yenn langage yu ordurier mënul nekk. ordurier waaw langage yu ordurier ay langage yoo xam ne man mii sama bopp du ma ko wax. mais ba léegi waxagul tudd papa Ousmane Sonko. non non du question waxagul tudd papa yi keneen de. non non man ne te Ousmane Sonko wax na ba tudd papa. dafa am yenn ban langage damay wax kon kat lan damay wax langage yoo xamante ne ça ne se dit pas. dafa am yenn gis nañ ko fi ci ay kàddoom kaddu boo xamante ne sax ay di wax waxul dëgg campagne bi yëpp noonu la ko jàppee waaw moom loolu rek la am comme programme diw day fen diw day fen diw day fen fen programme la mais fen du programme mënoo yor fen tey ko sa làmmiñ ku ñu wax nga ne fen. pourtant Tahirou Sarr tey loolu la wax ci Ousmane Sonko. mais parce que amul programme loolu la wax de. mais amuñu programme Ousmane Sonko da ko waxal lu dul dëgg. pour ma bañ a jaar ci baat bi man pour ma bañ a jaar ci baat bi. man fan yee passé damaa wax ne ma dama ko tooñ tudd ko. xam nga nag. waaw c'est vrai wax na ko suñu tête de liste dafa am caay-caay politique. bu mag a mag a mag. waaw dafa am caay-caay politique moo mag waa ji balu bopp la ko dóor. waaw balu bopp dernière minute ñuy wax liquidé. d'accord parce que xam nga munoo. dafa am caay-caay politique. waaw na ko assumer ah. waaw non dama ko xam nga ni ëpp leen caay-caay politique ñooñu. moo leen ko ëpp kay. kon baax na parce que fi ne di ñoom xataraay lañ nekk def. moom mu ngi doxal di wax programme am Sénégalais yi di ko topp ñoom ñu topp ci ginnaawam naan ko da ngay lii da ngay lii da ngay lii amuñ leneen programme xam nga déjà loolu rek wan na sa waaye du ma seen morom. parce que xam nga munoo nekk ci keppaaru nit ki nekk ci suufu garab gi bëgg yow garab gi muur la nga am ci ker ba pare nag yow doo respecté garab gi mënta nekk nit ki il faut s'assumer mënoo jël sa programme teg ko ci man diw mi sama xarit la dama koo fan maa ngi moom a ànd maa ngi moom a jege
pour rek mën a jàll porox noonu loolu mënul nekk. non Maïmouna est-ce que dégg nga tey. non loolu ma dugg soo ko déggee tey li mu wax tey ak li nga wax comme yàlla ak yàlla. mënuma koo déglu parce que aw ma jotu déglu ko parce que man damay campagne. waaw ñoom nag campagne li nga wax ni ay dama fan waajee ak ay sama xarit la. non mais li nga wax yow. li nga wax ak li mu wax. waaw comme yàlla ak yàlla. non xam nga lu tax loolu. parce que yalwaanam moo këpp. moo tax ma ne la suñ tëdd daam caay politique daa bàyyi ba dernière minute mu këpp yalwaan bi waaj a xam ne dajale amu fi mu xataraayu. mooy li mu wax ci étranger. waaw parce que xam nga lu tax mënoo fekk un combat noble boo xam ne ñu ngi ko tuddee patriotisme un parti qui s'appelle le PASTEF nekk un parti panafricain nga xam ne ci biir parti boobu am na yeneen parti panafricain yu judd ci keppaaram ci yeneen dëkk Afrique ah ay PASTEC am yeneen ak yeneen parti am nga xam ne ci PASTEF la ñu méngee nga bëgg a jël parti boobu bëgg na yow ci keppaaru parti boobu nga nekk leader parti boobu nga ne yow sa xarit la nga ne yow sa nit la nga ne yaa ngi moom réeroowu leen ba pare yow nga ne yow nationaliste nga ne yow da ngay boddi nga ne yow da ngay lii nga ne boobu ba léegi nag ngay doxee noonu dem ba ay propre militant am nga leen di tuur la ndëm dem ba nga xam nit ñi di jeexi jaaxaa est-ce que réellement sax Pastef yi duñu ay nationaliste ba ñenn ñi di def ay amalgame mu toog ba nga xam ne nag 48 heures moo def yaa ngi doog wax li tax Ousmane Sonko génn. déedéet c'est-à-dire xam na ni. déedéet ci électorat xaaral ma daal Tahirou Sarr mën na ci am lu bari mënu ci am dara wax ji. xamu tax mënu ci am dara li tax xamu tax mënu ci am dara xamu tax mënu ci am dara parce que boo yoree sa njaboot da nga leen di wax li bokk ci yow ak li bokkul ci yow après nga bàyyi leen ñu choisir loolu bu doon ko am ragal la bu doon ko am tuuti ragal la ci ay militants am dem feneen du ko wax day noppi bàyyi militants yi lëndëm foog ni benn la mais leeraw nga jël ñaari butéel yi nga ne leen butéel bii ndox la bii sàngara la naanuma sàngara ndox lay naan kuy naan ndox naanal ci ndox mi ku naanul ndox mi naanoo ci man loolu fit politique kese moo koy may et c'est à ça que j'appelle képp koo xamante ne da nga am programme politique na nga am courage boobu parce que nag gis nga on a dépassé ces aires de rivalité malsaine là fii dafa am les Sénégalais ont fait un choix sur un homme et sur un programme tous ceux qui sont pas d'accord ont le droit librement d'affronter ce programme et cet homme am nañ ci droit xam nga loolu sax mooy la force de l'opposition man loolu laa bëgg man ku mel ni ñu ngi fi lim ñëpp ci ay candidats nekk ay kàngam man yóbbuñ ma assemblée nationale pour may nelaw ndax xam nga ni sénégalais xam nañ ni may ni mu ne mun a busoo ku ko gis di ko yóbbu assemblée pour mu taxaw défendre le projet là kon man je vais défendre le projet devant qui man ñii di wax sax nañu mayee 2 députés 3 man dama bëgg ñu bàyyi gars yi ñu ñëw assemblée bu ko defee ñu mën a jàkkaarloog ñoom ñu wax ñu seen programme ñu mën a jàkkaarloog ñoom ñu teg seen i programme ñu leen di tegal lan la projet bi wax fii ba 2029 ñu won leen ni ñëw rek suñu waa ji du ngeen benn carte gi leer nañ képp koo xam ne am nga programme am nga yéene ci Sénégal yàlla na la yàlla may yow nga dugg assemblée nationale ñëw toog